Sénégal ni rek la am nañ jom am nañ fu la fayda
dañu wara bay gal yi te nango liggey liggey baangi fi barke señ bamba lol xolal lo gëmre mu gëm lola de jeexna dañu baat bi da jeex sa gis nga sama jigeen nga ni barke señ salem baka tout est rien ane bu nek rek ak anem en tout cas ñom chaque année ni lay defé dañuy jënd liñu am rek ci de seni do bëgg nañ seen doomi ma sha Allah mota bi ka birka ya marché de ñaari la ah ñu marché ya ñu talé ni marché o dia ka de bari ba ka so sé et na ko ta ambe da ngou so ndi ka so lu wahale no wahale ko so mata ko bari ñi ma ci ma sa wo ñam ko ci sé ta lu fo ah marché dia ta ba ka so dia ta ma sha Allah et na ta so san juma ñol le na ta sa na dindu la ni fo na ala ji fo ala sa mo ko na ta ko ni pari ya so ta ya so ta Rasa dengan nyimak, Pak.